projet am lan la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. waaw mooy nan laay def ba libéré ñii ba li yàlla bëgg ci ñoom li Serigne Saliou Mbacké doon wax naan bu ñu fàtte li ñu fi indi bàyyi ñu fi. loolu la Serigne bi def. mooy lan moo ñu fi indi le sens de notre existence. te sens de notre existence boobu mënuñu ko tabax lu dul ñu delloo ak yelleefu doomu aadama moo tax gis nga sëñ bi coow li muy bari yépp te Serigne Touba ci loolu la nekkoon. mooy nan la ñuy def ba nit ñi am lu ñu sàmme seen ngor ak seen diine. nan la ñuy def ba nit ñi dañ ci réer. nan la ñuy def ba nit ñi ñu jokkale leen ñu am connexion ak seen borom. nan la ñuy def ba nit ñi feddali seen kóllëre seen diggante ak yonente bi salaatu wa salaam. te loolu wane na ko ba ci ni mu tuddee ay doomam ak ni mu tuddee ay dëkkam. te li wax naa ci jigéen ñi léegi mais ba ci leadership féminin c'est exceptionnel. xoolal soxna May lim taxawaloon. waaw mu mujj mi. waxuma mu njëkk ma. nga xam mu njëkk ma taxawaay bi moo tax mu mujj mi ñu tuddee ko. taxawaayam boo jëlee soxna muslimatu. ci wàllu industrie yeeg wàllu yi nga xamante ni elle était même en avance. sur les gens de son temps. leadership féminin boobu ni mu ko nangu woon assumer ko. noonu te leadership féminin boobu soxna Jaara moom moo njëkk assumer affirmer ambition xam nga nekk daal di sunu juddoo Golléré diggante Golléré Kayoor ak Bawol ak Saloum nga ne am naa yéene bokk ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo bind les plus belles pages de l'histoire de l'islam de l'humanité loolu la sëriñ soxna may wax ambition bi sëriñ bi am kon sëriñ bi ambition boobu ci cadre boobu la ko sunu borom la ko sunu borom feeñale ndax woy juróom it wu jigéen dane woon moom ambition bi mu am mooy le cercle restreint des femmes qui ont écrit les plus belles pages de l'histoire de l'humanité ci laa bëgg a bokk waaw daal ne bu ma bokkoon ak ñoom jamono it du ñu ma gën njaboot te du ñu ma gën aw doxin ak taxawaay voilà donc loolu moo tax man jàpp naa ne macha allah jàpp naa ne retour bi dëgg la lim ci indi mooy xettali googu dëgg la maintenant dama mës a dégg Souleymane Bachir Diagne muy wax lu am solo te loolu day justifier taxawaay doomu Serigne Touba yépp depuis sëñ Modou Moustapha ak ñi ñu ànd liggéey bi sëñ Souleymane Bachir Diagne may ñaan yàlla yàggal ko fi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ne bu fi kenn amati doom bu jigéen naan dañ ciy am kersa ba koy suul mu Souleymane Bachir ne yonent bi il nous montre une direction waaw moom ba mu defee loolu ñun ñi ko wuutu lu ñu def ñun ci injustice boobu lan lañ ci def loolu moo tax Serigne Touba njabootam ku ci ñëw di nga gis mu découvre mu xëy teg ci kanamu taalibe yi chantier boo xamante ni seen nit jamono bàyyi wuñ ko woon xel. dëgg la seetlu nga lool. dëgg la ku ci ñëw rek dina tijji buntu boo xamante ni. seen nit jamono bàyyi wuñ loolu yëpp nag day delluwaat ci liggéeyam. waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk. acte boo ci posé. maa ngi fàttaliku